moy bima ben client mosé yob police client bi daf ma wax nasal ma sama cruise maneko e cruise dafa rafet mais man na mun kaf dama mun togn damay kaf ak sama client maneko cruise gi de suma nekul won suma nekkon sacc kat na ko sacc bon xamna lolou dess ci xelam ñu dem mu defek mu tombe gam tuawan mu womu jotuma après mu war ma ci benen numéro mu tombe ma jël mu yakane xamna xeyna dama sacc cruise mu yob mu police mais biñu démé itam maneko fekk cruise yi itam man munuma jogé tuawan di ki maneko degi dañ wax cruise yi ñaata la ñepp yeb bu fekke suba indi wumako ma ki ko mu wax wax lu ko neex mu ni 500000 ma gëné 500000 ma jox ko commissaire bi maneko suba bu cruise suma indi wul cruise yi suba ngeen ma may lay 500000 ak de cruise yoy bokk bolé yeb jarul 30000